asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi pour jàppale ñu ci liggéey bi nag mbokki internet yi dee leen like c'est très important xibaar yi dañ koy tàmbale ki nga xam ne mooy Djamel Belmadi ginnaaw gi ba mu tekkee ndomb tànkam mooy ki mu démissionné foofee ci Algérie mu lajj ci phase de poule yi et que deuxième fois de suite moom li mu yëkkat ci kàddu nag voilà mën naa ne ko mer dong de moo koy wax. mu ne kan bi nga xam ne moom la ñuy jowante voilà amul lenn lu mu ëppalee coupe arabe bi mujj Algérie moo ko gàddu woon et que beneen na tàngoo coach bi mooy Regreg yi xam ngeen ne doon na jàppante ki nga xam ne mooy Mbemba défenseur marseillais boobee jàppale nag nee nañ ci jowante boobee contre Congo ñu temb woon 1 but partout nee nañ coach marocain boobee kat moom moo indi woon incident bi nga xam ne xewoon na ba mu indi sax. coow lu rëy ci réseaux sociaux yi ki nga xam ne moom mooy Mbemba balaa nag mu jot ay kàddu raciste ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kuréel boobee di CAF nag teg nañ ay daan ñaari fédération yi lu ci mel ni Maroc ak waa Congo ku ci nekk dina fay $20,000 et que yemuñu foofee ndax kat wali Regreg gi moom kat teg nañ koy daan ñeenti match yi may ñu ko mu toog ci baaw waa Maroc jonte bi ñu am ndam contre Zambie ma ngoon ca kaw pour rappel jet ñoom ñu dugal bi jébbal koko di ko indil jàppale yemuñu foofee ci daani ndax moom miin mooy Regreg gi dina fay $5,000 et que nag waa Maroc ñoom dañoo utiliser li nga xam ne kat CAF da koy tere seen ay supporters mooy fumigène ci noonee kat dinañu fayaat $10,000 et que ñu ngi fësal kayitu xibaar yi kat petite équipe yi nga xam ne kat voilà ñoom noonu la ñu leen daan dëppale équipe yu ndaw yi léegi kat équipe yooyu màgg nañ ndax ñoom ñoo def la surprise générale ci phase de poule kat jàpp leen lu ci mel ne Angola mu terminé première lu kenn foogul woon Mauritanie duma waa Algérie qualifié gulet li nga xam ne kat mooy huitième de finale de même que Namibie pour ainsi dire que voilà kan bi ñu dund nii kat lu mucc ayib en terme de surprise Aliou Cissé waxoon na ko nag mu ne lii xew nii kat jaaxalu ko benn yoon ndax kat voilà pays yooyu ñu leen di dëppalee pays yi ndaw ñoom kat ñi ngi liggéey bu baax a baax tëju seen ruq ek FIFA wala boo CAF ñi ngi injecté xaalis yu takkukat ci wàllu formation bi kon pays yi nga xam ne comme ni ko El Hadji bu waxee woon kat ñi ngi door ñi ngi nelaw seen i voilà ñi ngi nelaw seen i palmarès ñoom kat voilà bu ñu yeewul kat dinañ am mbetteel lu ci mën ni Ghana bi nga xam ne ñibbi na et que ñi ngi fësal ci këru xibaar ñi nga xam ne ñoo dàq dugal nag ci phase de poule pour l'instant mooy Équateur Guinéen bi nga xam ne moom mooy Emilio dugal na 5 buts Mohamed Moustapha 3 buts d'Égypte Bounedjah d'Algérie 3 buts Lamine Camara Mohamed Kudus Bertrand Traoré ku ci nekk jot nga lakk ci ak ñaari yoon. attaquant sénégalais bi nga ne mooy A.Sima kon moom voilà dina sori li nga xam ne moom mooy terrain yi durée minimale de 2 mois ginnaaw ba mu amee gaañu en sélection kon A.Sima nag pour rappel moom mi ngi woon ci ñi nga xam ne ñoo ñu teewaloon foofee ca Côte d'Ivoire waaye dafay mujj ki tey naataangoom jàppale entraînement la amee gaañu boobee mu rejoindre clubam bi ma nga ca Écosse muy Rangers kon dinañ amal li ngeen moom mooy opération pour l'international sénégalais ak sax amal nañ ko lañ fësal sa mardi foofee ca Londres booy soxandikoo ci wii sport attaquant sénégalais boobee nag voilà dina toog 2 à 3 mois jàppale nag moom mi nga xam ne voilà doon na wane boppam ci ndorteelu saison bi mu dugal 15 buts ci 33 matchs yi mu joto jogante ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat moom mi nga xam ne kat mooy Lamine Camara moom lañ tabb le plus jeune joueur ci li nga mooy phase de groupe bi ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bien sûr moom la jàpp leen kat passionné bu génération foot bi kat mooy ndaw bi gën a ràññeeku bu fekkee nag góol bi ngeen moo gën a xarañ mooy le gardien Équateur Guinéen bi mooy Jesus Ovono ginnaaw gi ba mu amalee phase de poule bu mucc ayib ak équipe ba boobee. ñu ardu ci ki nga xam ne moom mooy coach intérimaire bu waa Côte d'Ivoire muy uyoo ci MRC Faye mu ne nag gëm na ne kat léegi amatul benn pression ndax kat li nga xam ne voilà pesé woon na seen ndodd mën naa ne jàll nañ ko mooy ci phase de poule bi nga xam ne ay lajj yu garaaw sax lañ fa lajj ndax Guinée équatoriale moo leen toroxal seen public 4-0 kon ñoom nee nañ kat voilà actuellement ils se sont libérés féex nañ ek jàppaleen kat dinañ boole seen ay doole seen match bi ñu war a amal contre Sénégal naam Sénégal équipe bu dëgër la waaye nag ñoom nee nañ kat dañoo revanche bi nga xam dañ ko war a jébbal seen ab peuple ek nag Sénégal aussi am na bu ñu nee sax revanche Sénégal moom moo war a jël revanche am ndax suñu mujjee la joonte Côte d'Ivoire kat moo jaaroon suñu kaw xañu kaan xañu mondial ek jàppaleen sax atum 2013 si lañ tëjoon Léopold Sédar Senghor ginnaaw gi kat
Côte d'Ivoire ba muy daan cette génération de Ousmane Mané, Sadio Mané, Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté wala ay ñoom Gassama voilà nag ñu daan ñu yaa sax 2-0 su ba teeri tas match bi ci noonee kat lañ tëj stade Léopold Sédar Senghor ñi ngi fësal ci këru xibaar actuellement sax ñu ngi koy defar kon ku ci mani Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ak Sadio Mané ñoom ñoo war a jël seen revanche ndax génération boobee kat ña nga fa woon et que ñi ngi fësal ci këru xibaar yi kat fédération ivoirienne bi kat ñi ngi amal waxtaan ak seen homologue français bi nga wala boog fédération française de football bu ko defee kat ñu abal leen nag luñ mësul dégg ci wàllu football seen sélectionneur bi nga xam ne moo yor équipe nationale féminine bi mooy H.Renard bi nga moo leen jëlaloon coupe ci atum 2015 nee nañ kat dañoo bëgg mu ñëw fa joyanti mbir yi ndax ñoom ñu ngi ci jafe-jafe kon le Sénégal fait peur Sénégal kat voilà mi ngi ragaloo équipe bi ndax Côte d'Ivoire xam nañ ñu leen xaar bu baax a baax ginnaaw gi Guinée équatoriale ba mu lay humilier kon Sénégal dafa ñëw jeexal liggéey boobee am nañ ci yaakaar bu baax a baax bu leen neexee woo Ancelotti Guardiola wala boog ñu boole ka H.Renard waaye lu ci mënti am ñun am nañ yaakaar ka Sénégal ci dynamique bu nekk nii kat ndam dongu de dañuy séntu ci ndaw Aliou Cissé kon xibaar bi nga xam ne mooy que Côte d'Ivoire ñi def ay jéego pour que defee fédération française de football jox leen feu vert ñu abal leen kii mooy H.Renard pour rester de la compétition équipe moo fësal xibaar boobee gaa ñeemal foofee xibaar ji leen jox dig daje ci kanam tuuti ci yeneen xibaar sur Sport 221.